dafa kaawoo dafa kaawoo man tey ci Sosowoo dafa kaawoo man tey ci Sosowoo dafa kaawoo may tey leen ci Sosowoo may dafa kaawoo tey leen ci. ayca mbokki téléspectateur bu Merveille Thiès TV ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax à tout le temps nee naa leen dañ leen di toppal tendance toppal leen li nga xamante ni moo di wàllum làmb tey nag ñu ngi fi nga xamante ni nii mooy école de lutte Néné Diarra buñ ko waxee nag nee naa leen xel dem si ay ndaanaan yoo xamante ni macha allah ñu ngi fii nga xamante ni moo di école de lutte Néné Diarra tey nag ñu doon seet si kan ki nga xamante ni mooy Laye Guène di ndaanaan boo xamante ni nii ndaanaanu làmb la bërekat la bu bëree mu neex bu xeexee mu neex tey moom lañ fekk fi nga xamante ni mooy école de lutte bu Néné Diarra mu war a daje kan sël bu ndaw bu école de lutte Falaye Baldé ci bourse ki nga xamante ni nii moom moo di Baye Samba production mu daal di tëgg làmb joojo di le 26 novembre fële nga xamante ni moo di hippodrome Ndiaw Macodou mbokk yi tey nag nee naa leen dañ leen toppal xool ki nga xamante ni moo di Laye Guène naka lay préparer combat bi xool ay entraînement am waaye itam xool coach boxe bi naka lay waajee ki nga xamante ni nii moom moo di sël bu ndaw léegi lay doon fii ci Merveille Thiès TV mbokk yi topp leen ma. ayca ami téléspectateur bu Merveille Thiès TV comme ni ñu ko waxee à tout le temps dañ leen toppal tendance tey nag ñu ngi fii nga xamante ni mooy école de lutte Néné Diarra buñ fi ñëwee nag xam ngeen ne kan moo woote ki nga xamante ni mooy Laye Guène nekk champion boo xamante ni daanaanu làmb la xale la boo xamante ni bu bëree mu neex waaye itam bu xeexee mu neex ay mbokam ay njege ñaareem quartier bi ñëpp daal di topp si ginnaawam mu war a bëre ak ki nga xamante ni moo di sël bu ndaw kañ le 26 fële nga xamante ni mooy hippodrome Ndiaw Macodou tung lu teew ñuy nataal dañoo ñëw fekk ko ginnaaw bi nga xamante ni nii fekk nañ ko mu def si ay entraînement am takk gant lu nekk mu kii waaye itam dañuy ñëw ci gi nga xamante ni nii mooy préparateur physique bi mystique ayca dañuy ñëw rek ba léegi gars yi ñëpp a ngi si biir fii kenn ku ne di nga ñam amul ku dul ñam mu ngi noonu fii Merveille Thiès TV la dañuy ñëw rek jox ci ñi nga xamante ni ñoo di grand écrit bi kenn ci ñoom Abou Diallo nuyu nañ la. asalaamaaleykum gannaaw ma sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan gars yi tif teew yëpp di santaat écrit Néné Diarra waaw di ñaan yàlla suñu borom nag bés bi yàlla na yàlla yóbbu ak jàmm te la may ñu ndam suñu ñëpp gars yi ñu ngi si entraînement bu baax la wax dëgg yàlla instant yi moom di entraîné depuis yàgg ku ma yàgg nañu commencé avant combat bi ñëw te di ñaan yàlla suñu borom nag yàlla ñu la may ndam si barki Muhammad waaw gën a déggoo boole xol yi ñu doon benn ñaaral Laye Guène ak kullu ko ab combat si équipe bi rek yàlla may ndam ñi amagul combat tamit yàlla may ndam si barki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mu ngi noonu waaye itam ba léegi rek ñu ngi fi nga xamante ni moo di école de lutte Néné Diarra ba léegi ñu daal tegal ki nga xamante ni moo di Bada Khoula nekk aussi kenn koo xamante ni ci équipe bi avant que ñuy wax ak mbër dañuy ñëw laaj ko moom itam naka ngeen préparé ki nga xamante ni mooy Laye Guène. salaamaaleykum ñoo ngi leen di ziar bu baax a baax yéen ñi fi teew dëkk di ñëw di jàppale seeni rak ak seen waa écurie waaw ñu koy rafetlu bu baax a baax ñu ngi fi nag di liggéey ak ñi yàlla booleel parce que malgré jàppale bi bariwul fii mais ñi ngi jéem ak suñuy moyen ndax ku ñëw Médina Fall li nga fi gis ñii ñi ngi opté football ñii leneen lu ne ngay gis ñi jàppale football wala dara mel ñu koy lancé ñi nga xam ni ñoom ñooy wax dëgg fa lépp luñ ko sant ci entraînement lu mu miti dina ko def te du ci boole wax ak yeneen morom yi fi nekk yëpp am combat di ñaanal ñëpp am ndam am na ñu ñëwul am combat ak ñi fi nekk ñëpp yàlla na suñu borom may ñëpp ndam ndax daaw defaloon na ko ñun ñëpp ñu am ndam kon ren dañuy ñaan yàlla mayal ñun ñëpp combat ñëpp am ndam loolu la ñuy ñaan ndax mbër mi tamit soxla na combat bi combat la moo ko jëlal boppam bëgg ko liggéey ci nag lu métti dañ koy ñaanal yàlla may ko ci ndam en plus di lancer message Safi Dieng moom li may wax moom moo ko moom Safi moom na xam ne Médina Fall la dëkk Safi ci télé la ne benn booy Médina Fall mu si am combat mu ñëw taxaw fi di wax wala mu tudd la ci télé te biir Médina Fall la dëkk ñun ñoo ko njëkk a solol blouson di dem këram di répété di fa fecc di fa def lépp moom laay waxal moom Safi na ñëw di jàppale ay rakam wala mu leen di tudd du dem ci benn booy du tudd Médina Fall tudd benn écurie loolu dafa ñaaw
te tey liggéey ci télé di wax di tudd yeneen écurie di bàyyi waa koñam te tey lu ko dalal ñu ñoo fay jiitu ñun ñoo doon ay rakam di ko solo blouson di ko feccal di ko demal fépp kon tey bu mu fàtte loolu ñun dañoo bokk ci koñ bi bokk Médina Fall nay tudd ay rakam di ñëw di leen jàppale waxuñu ko mu jël xaalisam mais ni muy tudd yeneen mbëri di leen tagg na koy def ay rakam yii nga xam ne ñoom fi lañ bokk asalaamaaleykum wa rahmatullah ay ca mu ngi noonu ku bokk si gétt gi faa nga nàmp ci meew moo tax itam buñ jëlee mbattu dañuy dellu ca ndaala comme ni nga ko doxee rek dégg ngeen ko mu ngi noonu ba léegi ñu daal di nekk ci wàllum làmb autorités yi juste vous rappelez ngeen di jàppale mbëru Thiès yi juste mbëru Thiès yi da leen jàppale mbëru Thiès yi ah bu ñuy génn di bëre ji Thiès la ñuy représenté ñii Médina Fall la ñu dëkk autorité Médina Fall yi jàppale leen mbëru Médina Fall yi aussi parce que bu ñu demee xeex duñ laay génn bu ersan wala laay bu fenn mbokk yi mu ngi noonu ba léegi gis ngeen ko ki nga xamante ne moom moo toog moom itam kenn la ci écrit bi waaye itam bu ñu waxee école de lutte Néné Diarra nee naa leen dinañ xool ki nga xamante ni moom moo di doom muy reenam Maas di doom ci ki nga xamante ni moom moo di Néné Diarra tey moom la ñu fekk fi nga xamante ni moo di école de lutte bi lii moo lay wane que ni école de lutte Néné Diarra mosul dee gaa yaa ngi toog di liggéey gaa yaa ngi toog di entraînement waaye itam gaa yaa ngi toog jàpp ci li nga xamante ni moo di écrit Maas nuyu nañu la. waaw maa ngi leen di ziar ñëpp. di nuyu gaa yëpp mbër yi ma fekk yëpp di nuyu njàmbe ak yow mu àndal di ziar ñëpp laay sunu rakk la écrit bi suñu wéyjur lañ ko tuddee am na loo xam moom duñ ci yegg sax di wax ay jaar yu fi jaal ba jaal mais daal li ñu mën a wax mooy gaa yi ñi nga xamante si ñoo dëkk ci Médina Fall dëkk Thiès ñu jàppale mbër yi xam naa ni sama tàng sax du bëriwul loolu ci fii quoi ni ma fi war di teewu ma noonu mais yàlla xam na ni xel bi ak xol bi yëpp mu ngi fii su ma ko yàlla mayoon ñi boole même buñ ko tuddee woon paa bi sax ndax man ñii ñoo bokk quoi même buñ ko tuddeelu woon su ma ko yàlla mayoon duñ fi jooy dara ñoom billaahi wallaahi man maa ko yëkkati di ko def boo gisee sax suñu ñàkk ñëw fii carrément xam nga xat-xati jamono xam nga ak yu bëri quoi doo mën a expliquer mais ñi nga xam ne ñoo nekk fii di jàppale ñeneen ñi ci wàllum sport waruñu mën a dugal seen loxo ci écrit bi jàppale booy ndax fii booy fi lañu juddoo yaroo fi màggee ba toll nii ñu toll kon kuy dem feneen di dimbaliwaate sa koñ am na loo fi war a dimbali loo xamante si ni mu ngi fi leer naa ñi quoi comme ni ko Bada waxee sànq dégg naa ma koy wax mais foofu li ma fay sànni rek mooy peut-être xam naa ni li naan ñàkk réeroo amul ñàkk waxtaan moo am saa fi xam naa ko bu baax moom tamit xëy na bo fi mu toll nii loo ko mere tamit boo ko gisoon ngeen amaat jàmm comprendre nga pour man ñàkk waxtaan la ak réeroo mais moom tamit xol bu baax la amul benn problème wax dëgg yàlla moom bokkul ñi nga xam dañuy yor ay xelu kiñaan ak yooyu wax dëgg yàlla xamee ma ko loolu daal ndax tamit moom man ci kanamam laa yoroo comme booy nii yaroo sama kanam man laa yoroo ci kanamam mais bu toogee fee tuddul booy wala dara pour man xelam moo fattu wala dara quoi mais loolu dama doon sànq bi ko kii di wax maa ngi koy for mu koy wax mais maa ngi naan sax xëy na xam nga peut-être ñoom am na ay jéeguñ ci dox ak yooyu wala mus nañ ko wax ak yooyu mu continuer def ni mu def ba tey mais damaa jàpp ni man rek peut-être kii bi moo jàllu carrément message bi mais loolu dinañ ci gën a buñ giseenteeg moom dinañ ci gën a waxtaan xam nga ndax moom jàpp naa ne daal nekkul dara moo tax mu demee noonu sinon li ñu waxaat mooy laay génn di ko ñaanal yàlla defal ko ndam lu seddu guy xam naa ni entraînement bu ko defee bi ci war xam-xam bëri mu ngi fi te booy kenn du ci ragal ñoom gars yi ñoo leen yar ay ñoom Malick ak ñoom booy séeréer mii kon booy waru ñoo mën a ragal sax fii ku fi dëkk doo ragal comprendre nga kon daal ñu ngi koy ñaanal yàlla may ko ndam ba pare écrit bi jaare fi ci ndamam bu loolu booy gën a gëm seen bopp gën a taxaw amaat beneen taxawaay affaire entraînement kese la ku seetaan bari ki démb combat Modou Lo ak Ama Baldé nga xam ne affaire amul secret da ngay nekk sa roq di entraîner buñ la jàppalee nga entraîner buñ la jàppalewul nga entraîner ndax jàppale bu njëkk yow yaa ko defal sa bopp nañ waxante dëgg yow yaay njëkk a jàppale sa bopp mais bu fekkee da nga ni mbër nga nekk si koñ bi nit ñi di teg sa bët amoo benn charisme sa bopp amoo benn bëgg-bëgg sa bopp ñu gis ngay taxawaal di nekk ci ay yoo xamante si nii kuy
muy dem du fa nekk gars yi duñ jël seen xaalis tam di ko def ci yow nañ waxante dëgg rek comprendre nga kon bala ñu lay xaw ma ndimbal la ci fekk loxol borom waaw da ngay nekk ci sa waar di ci bay gars yi ñëw jàpp ci mu gën a dem kanam di ñaanal gars yi itam ñoom laay sàmm yii moom tamit kenn dàq koo bëri fii xam naa ko bu baax comprendre nga jamono ji nag boo fi nekk ci xam nga am yenn charge yi ba pare bëgg a nekkaat ci entraînement yi amoo ko la jàppal day xaw a métti mais nañ jàpp rek incha allah dina ñëw loolu rek laa am lu ma ci wax di nuyu gars yëpp ñaanal ñi ci des tam ñu amul combat ñëpp yàlla may leen ay combat ñi gën a fonk entraînement yi xam nga yàlla baax na quoi loolu rek laa ci amoon lu may sànni quoi ayca mu ngi noonu mbokk yi ayca jaajëfal leen bu baax a baax nii lay demee saa su ne di leen jaajëfal bu baax mën na faal la ñuy wax kon génn leen ngeen jàppale ñi nga xamante ni ñoom moo di mbër yi ñu daal di ñëw si mbër nuyu nañ la bàyyi la nga nuyoo ak mbokk téléspectateurs yi ñuy seetaan mën naa bàyyi waaw ñu ngi ginnaaw bi sant yàlla julli si ñeent bi sant suñu ñaari waajur di sant suñu sëriñ Jili Mbacke ibnu Alaaji Xaadim yàlla na yàlla seral ay yaxam di sant sëñ Matula Mbacke baax a baax di sant waa école de lutte Néné Diarra ak école de lutte Lamp Fall amuñu seen fay waaw di sant ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jàppale ku mel ne Grand Dios Abdou Diallo Badofale ñoom Cheikh Monde képp koo xamante ni yaa ngi encadrement école de lutte Néné Diarra rek bawuñu la ñu ngi lay sant bu baax a baax ku ci mel ne ay Maas Maam Mbay Samb bawuñu kenn ñu ngi leen sant bu baax di leen jaajëfal ok parce que macha allah combat bi yàgg lool ñu reporté waat ko naka nga ko dundee. waaw métti na moom métti na trop ndax ci combat boo xamante ni surtout mbër mu ndaw combat dem daanaka 2 ans xuma 1 an loolu métti na trop ci préparation ndax da ngay préparer combat ba combat bi des ay quelques jours ñu renvoyer combat bi du promoteur moo lay dolli xaalis du kenn moo lay c'est may nu bopp ngay demee di liggéey ba loola ci yàlla may nga jël am nañ yaakaar nag ci combat bi bu baax a baax comme ñooñu ci yeneen combat yi jàll fan jaaroon ci yeneen combat yi yaakaar naa jaaroon ko fii wala ñu jaar fu ko gën a métti ak di sant nag surtout école fan ci club Laye Diène bi ñëpp lu ko dalee Angal Mor Jaxeer juuti ba mën na fa station bawuñu kenn surtout waa Tongoor ñu leen di jaajëfal bu baax ndax gis nañ seen taxawaay ak mobilisation bi nga xamante ni def nañ ko barki alxuraan waaw di leen jaajëfal di leen wax nag moom leen soxla bu soobee yàlla dina ñëw bu neexee yàlla victoire lañ soxla nañ leen ko indil bu neexee yàlla victoire lañ soxla dinañ ko indil muy kàddu goo xam mu ngi jëm si Laye Diène ba léegi ñu ñëw ci li nga xamante ni moo di préparation combat bi par rapport ak ki nga xamante ni moom ngay dajeel maanaam gaynde mer la fanaanoo boo xoolee ki nga xamante ni moom nga dajeel ci défaite lañ jógee tey mu war a ñëw defe naa mooy première personne bi nga xam ne mu war a génn tey mu war a dajeek yow naka ngay dundee lu mel. non du ma ko dundee comme ni ma daan dundee yenn combat rek combat la rek comme yeneen combat yi nga xamante ni moo fi jaar combat yaakaar naa amul mbër mu ndaw amul mbër mu mag amul mbër mu jógee ci défaite amul mbër mu jógee ci victoire ndax mbër buy ñëw ay mbokkam lay àndal préparé la yaakaar ne moom moo ko war a may ndam mu ñëw ñu def nga préparé li nga xamante ni moom nga yaakaar ne moo lay may ndam ànd ak say mbokk nga ñëw yàlla may la ndam te loolu lañ ci yaakaar te dinañ ko am ba soob yàlla loolu yaakaar naa amul mbër mu ndaw ak mbër mu jóge ci défaite quoi pour man ni ma daan préparé leen combat yi rek laa koy préparé 2 semaines des ci combat bi ñaata sëriñ nga daan def par jour. instant nii damaa pare fee nii pare naa bu doon suba pare naa waaw bu doon suba pare naa si du ma yàq samay nelaw. du la yàq say nelaw non mbër mu ndaw du préparé day pare gars yi ñoo ko wax mu nekk kàddu goo xam mu ngi jëm ci ki nga xamante ni moo di Laye Diène ba léegi tey nga war a daje koo xamante ni nii macha allah est-ce que xam nga ki ngay dajal bu baax. non xam ko amal lu ma njëriñ moom moo ma war a xam mais man maa xam ko amal lu ma benn njëriñ ndax deful si làmb lu ma deful ba may wër di ko laaj ba xam moom mooy kan wala moom mooy lii amul lu ma koy xam si moom. mais léegi gars yi dañuy utalaate yoon de dañ naan làmb léegi yoon la. non yoon moom làmb mënut a am yoon ndax yoon dina am fa yoon bi kale waaw da ngay dem ba benn instant da ngay sës boo sësee nag amatul looy maytu te yaakaar naa ko départ di maytu boo sësee de métti si yow de waaw tey na waar gën ngeen ko mu ngi noonu booy départ di maytu boo sësee nee naa di nga am problème muy kàddu goo xam mu ngi jégi ci ki nga xamante ni à tout le temps dama koy def su ma seetee mbër mu yóbbante mbër lan ngay wax ki nga xamante ni nii moom mooy ki ngay dajal. di ko ñaanal jàmm ak wér-gu-yaram ba la jour si yàlla may ko dara bañ koo gàllankoor mu ñëw ñu bëree yàlla may ma dem ci kawam bu soobee yàlla. côté mobilisation bi nga xamante ni ni tey ji gars yi ñu ngi koy natable ci Laye Diène à tout le temps bu génn mbooloo dañ koy topp est-ce que yaa ngi waajal forte délégation boobu pour dem stade Hippodrome Ndiaw Macodou. waaw ñu ngi si bu baax a baax ndax yaakaar na li ma lay wax rek fan si club Laye Diène bi ñi nga xamante ni booy tóngoor ñoo ko jiite ak képp koo xamante ni yaa ngi mën na faal ñu ngi ci li ko dalee Angal Mor Jaxeer ba juuti ba ñi si nekk bari na trop ñëpp nag yàlla xam ne ñu ngi waajal man yaakaar naa combat bi ni ma ko préparé si wàllu mobilisation ak préparation combat billahi wallahi musuma ko préparé sama combat bi dafa mel ne sama premier combat si man
fii ba Kër Mamaram laa la ba Kër Mamaram barki alxuraan am na yaakaar ne ay car leen fa jógee ñëw mobilisation kon yaakaar naa wàllu mbooloo moom du sans problème pour l'instant li sans problème mooy autorités yi nga xamante ni ñoo nekk Thiès nañ ñu jàppale ndax ñun amuñu du dul ñoom amuñu du dul Thiès amuñu du dul Manna Fall surtout waa Manna Fall nañu jàppale te xam na ñun ay ndaw lan te li nekk ni dañ koo bëgg dugguñu si ngir caaxaan danoo nekk ngir école Manna Fall gi xool nañ yéen koñ yëpp am nañ ay champion ñun ñoo fi nekk comme ay mbër ku mel ne Mambay Samba Ndiaye man maa fi nekk ay ñoom Badaxu leen mbër de kon yaakaar na ñun ñooñ dañ ñoo war a mën a soutenir jàppale ñu fu ñu dégg yeneen champion ñu leen fay dégg quoi waaw dañuy génn ñoom ñëpp ñu jàpp ndax am na ay xale yoo xam ne bëgg nañoo dem stade amuñu doon daggee bee kon yaakaar naa ñoom waroon mën a jàpp si béy bu baax a baax ak si yeneen yoo xamante ni lu mel ne ay car ak ay recette ak yooyu noonu ñu mën a mobiliser dem am ndam indi ko Manna Fall suñu koñ suñu koñ juste vous rappeler kon gars yi yéen a ko dégg autorité Thiès yi des fois dinañ seetaan télé gars yi di def don mais li ma jaaxal moom moo di millions yi ngay dégg gars yi nga koy maye yëpp ay autorité Médina Fall ñoo koy maye ñoo koy maye defe naa ne nag nu ñu koy waxatee sax si olof bay si say weewu tànk dee leen dimbali ñi nga xamante ni ñoom ngeen dëkkal ñi nga xamante ni nii ñoom ngeen bokkal koñ ñi nga xamante ni nii macha allah bu ñu waxoo sax ngeen dégg leen dee leen dimbali gestu leen champion yi nga xamante ni ay mbër lañ ndax bu ñu génnee rek Thiès lañuy représenté ba léegi lay génn ñu daal di ñëw ci li nga xamante ni moom moo di combat bi ak li nga xamante ni moom la dayo bi toll muy combat spécial tey laay génn war a bëre combat spécial naka lay def ki nga xamante ni moo di laay génn ak naka ngeen di waajee li nga xamante ni moo di combat bi. waaw combat spécial yaakaar naa du laay génn du gan si laay génn ndax man 4 combats laa bëri benn combat rek laa bëri wu spécial yeneen 3 combats yëpp spécial la Diaspel spécial la Daoud Junior spécial la Ibrahima Sène bi nekk écrit Bada Diène spécial la waaw ñu ngi koy préparé comme ni ma la wax combat bi ni ma ko préparé mooy sama premier combat pour man waaw ñu ngi ànd nañ si ak ay ñoom Babylone ñoom Fëgg Bari Nalla Babou booy écrit Lamfal waa écrit Lamfal boobu daanaka te dañ ko boole mu nekk benn écrit ñoom ñëpp ay Baye Modou Frontière Aliou Niaga yëpp a ngi si waaw yaakaar naa kon am na loo xamante ni fii nii mobilisation bi ma am nii comme li ma la wax sànq rek bii mooy pour man mooy sama premier combat quoi combat yi si jàll dama ko fàtte waaw macha allah ayca mu ngi noonu mu nekk combat boo xamante combat bu am solo le 26 lay doon waa fële nga xamante ni moo di hippodrome Ndiaw Macodou diggante Sël bu Ndaw ak ki nga xamante ni moo di Laye Guène mu nekk combat bu am solo combat la boo xamante ni ku yeex nee naa leen doo am place lamb jaa ngi noonu mbokk yi ayca naka ngay doon kàddu mujj ak tàggatoo bi lan lay doon ñi nga xamante ni ñoo ngay woo supporter yi fans club bi. waaw tàggatoo bi moom mooy maanaam comme li ma laan wax rek képp koo xamante ni ku mel ne Baye Jabel Dieng Père Modou Goxo Père Bada Dieng maire Ñaaña Kan maire zone nord Birame Souleye Diop grand Pape Badiane comme ñoo ñi nga xamante ni ñooy ku mel ne Bouba Gaye Mor Diop boulangerie ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàppale ñu waaw di ñaanal ñi nga xamante ni tamit ñu nga ñeen sonn si ma ku mel ne ay Baylat Badiane ay Modou Dieng ñi nga xamante ñoom dañuy sonn si man barki alxuraanu karim ñoom maanaam bu ñu tëddoon ba xaaja guddi ma fëgg leen ne leen kaay leen tey jii mooy loolu ak ñeneen ñi nga xam ne ay ñoom Mamour ñi nga xam ne niw ñu fi dafa bari ñoo xamante dañuy sonn si man barki Sëñ Touba waaw di leen ñaanal ñoom ñëpp jàmm ay grand ale ñu ngi leen di ñaanal mooy moo ñëw jàpp si combat bi comme daan jàpp ay ñi nga xamante ni amagun combat ku mel ne ay ñoom lay gaynde ñoom Mambay yeneen booy yi nga xamante ni amagun combat ñu ngi ñaan yàlla may leen combat te am si ndam comme yàlla dogale nag man maa ubbi écrit bi maa si njëkk a bëree yaakaar naa man maa leen war a wan yoon bi te am nañ yaakaar ne bu soobee yàlla bu deen kii yàlla lam daan mayee nangu ko bu soobee yàlla naan si am ndam bu soobee yàlla ñoom ñëw jaar si tànkin daan jaar. macha allah combat bi xeex lay jeexee wala ci bëri. combat bi mën naa jeexee fépp mën naa jeexee fépp mën na préparé damaa pare si côté bépp wallaahi la xasim moom bu taxawee bu dee daa bëgg ñu xeex mën nanoo samp xeex 10 minutes doog a bëri bu dee daa bëgg ñu bëri te man sax li ma amoon lu ma gënal mooy dama koy daan si bëri dama koy bëri daan ko si biir bëri ndax comme ñëpp tàgg nañ ko neen daa mën a bëree si bëreem boobu mu mën a bëri laa koy wane dama koy jàngal bëri bu soob yàlla ñëw bëri loo ko daan ko bu neexee yàlla daf koy bëri loo daat koy daan mu nekk kàddu goo xamante ni mu nga jëwee ci ki nga xamante ni nii moom moo di Laye Guène mbokk yi gis ngeen ko nii lay demee woon saa su ne ñu ngi woon fii nga xamante ni moo di fi nga xam mooy école de lutte Néné Diarra tey ñu seet si woon ki nga xamante ni moom moo di Laye Guène nekk la champion boo xamante ni daanaan la yaakaaru làmb la mu war a dëje ki nga xamante ni mooy Sël bu Ndaw le 26 novembre fële nga xamante ni moo di hippodrome Ndiaw Macodou ci journée ki nga xamante ni mooy Baye Samba production di ca woo open press bi kañ lay doon. open press bi le 21 la. le 21 waaw lay doon. fii nii rek côté case sa kii bi hôpital bi. hôpital bi waaw si bayal bi noonu. foofu lay nekk bëgg na nag ñëpp ñu génn ñu jàpp si mobiliser jàppale seen doom seen rak seen mag ñu dem yàlla may ñu ndam bëgg nañ daal mobilisation boo xamante ni bu ñu demee hippodrome Ndiaw Macodou moom bu soobee yàlla maanaam bu ñëpp taxawee dañ xam ne ñii ñoo ànd ak Laye Guène
léegi nag li ko war lépp yaakaar naa mu ngi si mënul lépp mais mu ngi si jéem kéemtulaay kaat tam ba bu jour ba yàlla may ñu ndam te am nañ si yaakaar baax a baax du ma tëdd sax di ko xalaat wallahi la xasim waaw ayca mu ngi noonu xëcc bu daggul dikk mbaam yéen doo teeng waaye balaa boobu xam nga lu ma tëgg rax ci përëm cere ji buñ ne neex na tax moo luñ ko mooñee faaw ñu dem VAR Njambe moo nekkoon ci caméra bi di ja Amzo l'international Kylian Mbappé des animateurs ayca maa ngi leen ñëwoon toppaloon li nga xamante ni moo di wàllum làmb tey nag ñëw nañ fi nga xamante ni moom moo di école de lutte Néné Diarra ñu seeti woon ki Maas Diarra waaw mi nga xamante ni moom lañ tuddee papaam ak Papis ñoom bëgg na tamit comme nin si jàppee ñu gën a jàpp si équipe bu baax a baax Maas mu ngi ne sama ginnaaw mooy wax dëgg yàlla moom xam naa ne jotam moo ko kii mais bëggoon naa mu ñëw toog fii ñu xam ne tamit ñii ñoo tax ñu fondé équipe bi te ñoom moom équipe bi du équipe kenn seen équipe la ñoom bëgg na ñoom ñëpp ñu ñëw jàpp si bu baax a baax a baax a baax comme nañ si daan jàppee waaw Papis moom xam naa ne jotam moom manqué mais bëgg na ñoom ñëpp daal ñu ñëw jàpp si bu soobee yàlla waaw combat bi yàlla may ñu si ndam ana Maas jaajëfal bu baax a baax di la wax rek xëcc bu daggul dikk mbaam yéen doo teeng waaye balaa boobu xam nga lu ma tëgg rax ca përëm cere ji bu ñu neex na tax moo law la cat faaw ñu dem VAR képp koo xamante ne waxtu wi yaa ngi doon bàyyi xel fii ci Merveille TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax laay génn lañ doon seet fi nga xamante moo di école de lutte Néné Diarra si vous rappelez vise la ligne si tu rates la ligne tu tomberas sur les étoiles et nous serons tous des stars paix et joie dans nos cœurs paix et joie dans nos cœurs alhamdulilah jaajëf dafa kawo